dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News. kadduy premier ministre Ousmane Sonko la ñu yéenekaay yu bari xëy yegge àllarba tey ji ñaar fukki fan ak juróom-ñetti weeru mai atum 2025 yor bi ne kaddu la yum yëkkati ci forum Invest in Sénégal 2025 booba lépp journal ne premier ministre Ousmane Sonko xàll na yoon win bëgg awale koomu Sénégal mu ne nag loola dafa nar a tegu ci yorin wu sell yorin woo xam ne it wu leer lay doon ànd ak fulla ak fayda. Ousmane Sonko ne mënoon nañoo nëbb déficit yi nëbb lépp luy ayib ci koomu Sénégal waaye ñun ñoo taamoo wax dëgg waaye itam yorin woo xam ne wu sell te jub lay doon lépp lu cay sacrifice it ñu assumé ko. mu ne it Sénégal kenn warta nangu muy bokk ci réew yi nga xam ne fi la énergie gën a seede ci àdduna bi nee na loola dañu koo war a soppi. képp ku nu dénk nag Ousmane Sonko ne danañu la laaj la ñu la dénkoon noo ko yore ba ca ñoom ñooña mu ne seen mandat bu jeexee danañu taxaw ci kanamu askan wi wax li ñu leen dénkoon naka la ñu ko yore ndax nee na am réew kenn mënu koo suqali te amul justice waaye itam amul transparence di yorin wu sell l'info ne du loola rek la Ousmane Sonko wax ndax it tagg na Sénégal taggit man-manam ca yéenekaay booba premier ministre naan programme yu bari taxawal nañu ko FMI ak ñeneen ñu Sénégal doon lëkkaloo génneetuñu dërëm def ko ci réew mi waaye teewut nee na Sénégal a ngi taxaw ndax mën naa wéeru ci boppam bala yaakaar keneen. Ousmane Sonko ne développement bii ñuy yóotu nag ñun ñii ñoo ko war a suuxat sukkandiku ci sunu bopp bala ñoo yaakaar keneen te lu mën a nekk la ndax ma nga naan ca Sud Quotidien le Sénégal est resté debout maanaam Sénégal a ngi wéy di taxaw di dox di def ak dindi doonte jotuñu benn financement wala ndimbal boobaak léegi am na at. dialogue politique bii di ubbi tey ak dialogue bi fi amoon atum 2021-2023 yéenekaay bi di Le Quotidien gis ni benn la daanaka dara soppeeku ci waral booba lépp journal ne le projet ne change pas. journal bi ne TDR yañ daan joxe ca at yooye moom la ñu joxe ci atum 2025 bi ancien boycotteur yi yéenekaay bi ne tey ñooy organiser maanaam ñi daawut wuy ji dialogue tey ñoo woote ña daan woote ñoo lànk ne duñu wuy ji maanaam ñoo boycotté. journal bi ne Pastef ak APR daal danoo weccoo rôle yi rek. Abdoulaye Daouda Diallo moom booba lépp journal ne wane na ni digganteem ak Macky Sall jeex na ndax dialogue gu président Bassirou Diomaye Faye bii tey da cay wuy ji Diomaye nag yéenekaay bi ne fan koy xaar mooy lépp lu tukkee ca booba lépp dialogue di recommandation mu doxal ko. Le Soleil gis na ñu ngi dox jëm ci pacte démocratique bu bees ak dialogue national bi président Bassirou Diomaye Faye woote te di ko door tey. journal ba ne waxtaan ya ñu ngi koy ubbee ca Sicap bu Diamniadio citoyen yi di askan wi journal bi ne joxe nañu seen xalaat waxit la ñuy xaar ca booba lépp dialogue bi journal bi gis na it participation record a ca nar a am maanaam ñu baree bari danañu ca bokk nim fi mësutee am. Tribune nag li mu gis ci participation booba maanaam ñu bari ñuy dem bokki ca booba lépp dialogue mooy hypocrisie maanaam naafeq wala instinct de survie di def kéemtalaayu kàttan ba bañ a faatu. source a ne ña boycotté ñoom fas nañu yéene amal seen contre dialogue yéenekaay bi ne bésub tey ji kon ñaari rendez-vous wa ci am rendez-vous bi président Bassirou Diomaye Faye woote ca Sicap bu Diamniadio di dialogue national bi ak rendez-vous bi opposition bi ak société civile bi bëgg a tëgg muy nouveau front force alternative mouvement rappel à l'ordre collectif RTS travailleurs licenciés ak yeneen i parti politique ak mouvement citoyen yu fas yéene amal seen contre dialogue des forces vives tey jii ci àllarba ji bu 10h jotee. yéenekaay bi ne contre dialogue booba nag ña ko tëgg leen ca jublu mooy ñaawlu ak wone li nga xam ne moom la fi nguur gi nekkee di jéem a gëmloo nit ñi ne déggoo ak juboo am na bay woote waxtaan te fekk lii jafe-jafe askan wi dëgg kenn toppatoowu ko. laas ne Bougane ca ña woote booba lépp contre dialogue la bokk. léese ko dëggal ko ne Bougane ak ki ñoñam ñoo fas yéene xajamal ci rek Bassirou Diomaye Faye gi woote dialogue tey. journal booba it laa xaale ci Barthélémy Dias mi fas yéene def ab déclaration tey moom meerub Ndakaar ba woon yéenekaay bi ne tey jii ci ngoon lay yëkkati kàddoom. Bougane ak ñamu àndal journal bi ne 10h la ñuy amal seen contre dialogue. APR moom yéenekaay bi ne kenn gisu ko kenn nit déggu ko seen njiit Macky Sall la Walf Quotidien xëy yitte woon ne le retour de flamme yéenekaay booba ne Macky Sall lam doon tuumal Abdoulaye Wade moo ko mujjee dal maanaam dugal njabootam ci yorinu état ba tey yëf yi këpp seen kaw. journal bi joxe ci màndarga doomam Amadou Sall mi yoon di rëbb ak Mansour Faye gorom mi yoon teg loxo. waxtu woowa ca enquête société civile bi mel ni ku naan nan teg ci suuf mbiram inscription automatique ci fichier électoral ndax neenu état civil boo xam ne fiabulut bu bari jafe-jafe ami fraude kenn mënu caa sukkandiku naan dangay inscrire nit ñi automatiquement. mu njaay si c'est ONG 3D ne Sénégal noppeegut ngir yegg ca loola ndax coppite gu ni mel dafa exiger ay préalable technique financier ak juridique yoo xam ni kenn mënu koo bañ a def. tax forum civil naan nanu des ci inscription volontaire bi nu fi xamoon
amoon maanaam ku bëgg a bindu ci fichier électoral bi jug dem bindul sa bopp. Direct News moom ci cardinal Thiandoum la xëy bind tuddee ko un exemple vivant du dialogue. yéenekaay booba fàttali ni ci atum 1976 la Pape Paul VI tabb Hyacinthe Thiandoum cardinal. yéenekaay bi ne loola nag dafa màndargaaloon jaar-jaar bu am solo ci wàllu diine waaye doon sagub jàngu bi yépp ci Sénégal ak ci Afrique. yéenekaay bi ne bu weesoo taxawaayub diine booba moom Hyacinthe Thiandoum it amoon na taxawaay bu mucc ayib ci biir askan wu Sénégal ndax moom moo fi tëgg dialogue islamo-chrétien dëkkee woon it di defar. journal bi ne ndax ci atum 1962 ba Senghor ak Mamadou Dia jàppante moom moo fi dooroon ab médiation bu metti. atum 1968 it mu ne bi étudiants yi yëngalee réew mi fexe woon na ba kenn dalut ci kaw aumônier dominicain yi. yéenekaay booba ne ku mënoon a delloo si nit ñi ci yoon la waaye itam ku mënoon a dalal defar ak jubóole. yéenekaay bi ne ku ñu bàyyi woon xel la it moo xam kilifa yi moo xam askan wi taxoon ñu jàppee woon ko régulateur social bu mag waaye itam ku mënoon a rafetal diggante ñaari diine yi. Sawru Seen jamono jooja di tontu ca source a ñiy diingat Macky Sall waxit ci justice beeg ni muy doxee reddition des comptes bi ñuy amal jamono ji te mu jàppee ko règlement de compte. Ousmane Sonko mel ni ku koy tontu ca booba lépp. yéenekaay nañ ñi naan règlement de compte nañu xam ne fii benn compte bu ñuy régler amu fi li am mooy leeral ni ñu yore woon alalu askan wi te loola mu ne càkkuteefu askan wi la am réew itam mënta doxee nu dut noona. mu teg ca ni moom ak ñii mu nekkal ci nguur gi tey leer na ne bu nu fegalee it danañu leen laaj lañu leen dénkoon naka la ñu ko yore woon te nee na lépp luy tukkee ca yooyale audit ñu nar a def ca ñoom nii ñu doxalee tey ak ministre yi Macky Sall ya woon dong lay demee. moom Macky mi point actu gis ne ministre am ya woon sax ak allié wam ya di ñëmu lëngaloon ci wàllu politique wàcc nañu ko ndax yéenekaay bi ne daanaka ñépp fas nañu yéene wuy ji Bassirou Diomaye Faye mi wooteeb dialogue te moom Macky mu boycotté wax ni boobaleb dialogue du ca teg tànk. yéenekaay bi ne ñaari ministre de l'intérieur am ya woon di Aly Ngouille Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo dañuy dem ca dialogue ba. Amadou Ba mi doonoon candidat ci élection présidentielle bii nu weesu it yéenekaay ba ne dana dem. parti socialiste AFP Rewmi LD PIT LD Yeesal bu Modou Diagne Fada it journal ba ne wàcc nanu Macky dem wutali Bassirou Diomaye Faye. journal bi ne moo taxit boycottu Macky Sall bi daanaka kenn waxatu ci te loola yépp nag journal bay fàttali ne ma nga xew jamono ji ñu mandat de dépôt Mansour Faye. Doudou Ka mi fi doonoon ministre yoroon wàllu dem géeg dikk gi ci jaww ji. L'Observateur waxtu woowam ma ngay fàttali la mu waxoon ci njëndum avion gi waral tey IGE di càmbar Air Sénégal. yéenekaay booba dikk ca mooma lépp mbir tuddee ko enquête en plein vol. yéenekaay booba it wax ci tukki bi fukki nit ak benn amaloon ca Prague ak fanweeri milliards ak juróom-ñett yu teg yenu ca def. journal bi ne lii lépp nag bu nu ko defee daa fekk na Macky Sall la forcé doonte situation bu Air Sénégal ci wàllu koom maye wutoon ñu dugg ca loola. Libération moom dugal ñu ca lycée de la Fosse ak Blaise Diagne yeggee ñu li tukkee ci enquête tricherie bi amoon ci bac blanc bi. journal bi ne lu ji njaaka ndeke assistant wu censeur bu lycée Blaise Diagne di Khalifa Ababacar Gueye mooy njaak ndax moo jël corrigé bac booba may ko xaritam bu jigéen bu nekk classe su terminal. yéenekaay ba ne ca WhatsApp la ko yónnee ba mu leeree ni moom la nag. yéenekaay bi ne déféré nañ ko ca kanam procureur ngir diffusion de données à caractère public, fraude sur des documents administratifs et fraude à l'examen. yéenekaay booba di nettali naka la enquêteurs yi def ba teg loxo corrigé anglais booba doon daw ca lycée Blaise Diagne ci téléphone benn élève. journal bi noppi ca loola wax ci yeesalaat gi ñeel hôpital Le Dantec yeggee ñu guerre judiciaire maanaam xeex ci wàllu yoon gu tar diggante cabinet Archiconcept FONSIS ak Kantom. yéenekaay bi ne tribunal nag ngir leeral loola santaane nab expertise. réew mi quotidien waxtu woowa di nu yeggee wootem njiital MEDES ci juróom-benneelu édition FIEF ba nu amal ca Abidjan. Mbagnick Diop yéenekaay bi ne bëgg nañu defi investissement yu ama am doole ci wàllu formation wàllu recherche waaye itam wàllu innovation. waxtu woowa Les Échos di nu yeggee li étudiant université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru def. journal bi ne moom ambassadeur bi dañu ko invité woon ci conférence ca booba lépp université waaye naka la ko étudiant yu gis. journal bi ne ñu tongal ko dàq ji ko génne ko université ba boole ci di ko yuuxoo naan ko assassin libéré Palestine. étudiant sénégalais bi di Khadim Dia réeroo ni mbokkam boobaak léegi am na weer. yéenekaay booba ne ñu mujjee nañu koo gis ci jàmm ca Londres. jongante xaritoo gi war a dox diggante Sénégal ak Irlande ak Sénégal ak Allemagne. réew mi quotidien Record ak yeneen yi yéenekaay ña nga ñu yëgal ne Sadio Mané du ca bokk. ca Record muy xamle moom Pape Thiaw nekk coach wul ab joueur ab collectif lay coach maanaam du entraîneur ub joueur waaye entraîneur ub équipe bu lëmm la. ñun ca loola la ñuy taxaw tey ñaanal leen kenn la jàmm dig daje àjjuma incha allah. AGT News.